بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون alxuraan ñu xam ko ci yow loolu moo tax sunu kontaante gën a bari sa kontaante ndax alxuraan rek moo lay bégloo ba nga jóg ngir yàlla ak dëkk bi ak fi nga ko dégg ak yéene ya nga ca am te nu xam loola kon loolu ñun am nañu mbégte moo xam ni sunu làmmiñ lott na ci tudd ko daara ji nag mi ngi nii sa daara la al irsul bekkaay la tudd al irsul bekkaay donoy Cheikh Ahmadul Bekkaay maanaam Cheikh Ahmadul Bekkaay mi la doon wax ca walaata maanaam ñi bokk ci moom seen dono lañ ko tuddee maanaam donoy ña bokk ci Cheikh Ahmadul Bekkaay ndax al irsul bekkaay ndax dono boobu ñoom comme Cheikh Ahmadul Bekkaay doonu ci moom lenn ak ñi mu fi bàyyi lu dul alxuraan moo tax ñu tudde ko daara ji mu tudd al irsul bekkaay ñoo jël nag amul sàmba amul demba ñi ma dëkkal xam na ni ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul ñoo yem ci daara ji maa ngi ñoom ñoo fi dëkk ñoo fi bokk nekk ndax nit ki soo toogee ci fii ne am nga yéene jël sa loxo dugal ko ci daara ji ñi nga toogal ak ñi nga àndal ak ñi nga fekk war na noo xam fi nga koy dugal ndax jar na ko walla jaru ñun defuñu dara amuñu benn métier bu dul jàng alxuraan jàngale ko lu ñu am bokk ko ak dongo yi demuñu fenn defuñu dara limu xale yi dem na ci téeméer ñi ngi fi nekk fa tabarakallah ñoo ngi sant suñu borom lépp lu nu on ba tey jii lu ñu mun rek ñoo ngi leen koy defal maanaam ci dundal leen ci kii la am na ci ñoo xam ne xawma seen waajur ñi am na ci ñoo xamante ne bi seen waajur dafa génn àddina ñu jël leen rek indi fii maanaam ci daara ji ak ki nga xamante ne bii nag maanaam boo ko delloo mu dem ci mbedd mi kon dama ci am responsabilité moo tax am dégg nga ma nungu rek nii nag njaboot gi lépp lu ma am rek nañ ko ci def yéen na ngeen muñ amaana ñi ma dëkkal xam na ni sama njaboot ñu ngi dund lu métti waaye nag ngir daara ji ndax it bu fekkonte ne bii du daara ji te li may yàlla wërsëgal may gën a jekk ñëpp fii waaye nag yàlla dogal na ñi ma dëkkal xam na ni li may wax lu am la ñoo ngi ci loolu am nañu ay projet nag yoo xamante ne bii mooy xale yi dëgg la ni ñu dëkkee ak ni ñu nekkee am na lu bari lu des am na lu bari loo xam ne des na loo xamante ne bii dëkk nu waroon naa gën a yaatu waroon naa gën a am sécurité waroon naa gën a rafet waroon naa gën a baax loolu yooyu manqué na ndax nit ki keroog wax nga ko boo ko dee dimbali war ngaa xam ci lan la gën a bugg pour nga dimbali ko ci bi nga ñu dimbali fi sa ñëw rek ak ndimbal la maanaam sa ñëw gi rek nii rek maanaam ndimbal la maanaam sa ñëw it yokkute la sa ñëw it mbégte la ñun kon kontaan nañu sant nañu te it boo fi ñëwoon loo mën a def sant gi ñu lay sant rek mënuñu ko paase boo fi deful dara sant nañ la ko te duñu jóg ci di la ko sant maanaam kontaan nañu ci ñëw gi di la xamal ni ñii li nu soxla ci ñoom ginnaaw ba yàlla wee mooy alxuraan dem ci seenub dënn ñu jub nekk nit ñu baax nekk ay modèle amuñu ci doomu kunta li ngeen doon waxante léegi ñun ñi nga xam ne dañuy jàngatu rek ak di kii xamuñu ci dara ca lépp rafet muy teraanga ji nga xam ni moom nga am yéene ci moom El Bachir mii ndax loolu mu wax ak imam bële di wax ay arxaam
ak di ay tajwid loolu yéen ñun daara yéen a ko xam ñun nag wax dëgg yàlla danoo tafu ci sang yu mel nii ndax imaam Abdou Khadir Ly imaam ratib jàmm gën dafa toog ak El Bachir mu ne ko sa baay moo tax ma taxaw ci kanamu jumaa ji ba doon imaamu ratib mu ni ko kon yow foo soxlaa wala fu ni El Bachir fa jëm ma ñëw toog li muy guddi ak li may sonn dama ñëw toog itte boobu nag moom lañ fekk fii ci ndànk kon Cheikh El Becaye wax dëgg yàlla dañu wax ni nit xëy na jumla bu dugg ci ay wax bu ma ko waxloo lii rafet na ndax Maam Siraj Malik nee na innal Qur'an wal mizan taxrifu minhuma xawayta min al ashwaaxi wa sadami loolu maanaam ku bëgg alxuraan dëgg Alaaji Malik nee na ca bëggoo yonent bi waxoo dëgg da ngay boole bëgg yonent yàlla Muhammad bëgg alxuraan al mizan moom mii nag leen dong ko ñor muy alxuraan leen dong ko ñor muy dimbalee waaw tàllal loxo kenn nag ku dul yàlla waaw damay wax ni kaas bi muy def suukaram pour naan ko du ko diis kenn yàlla rek la ko diis kon sang bi nee na mi ngi leen di nuyuwaat ndax waxaat aayul ndax xoolu li naa si xusnan wa aqimu salaat ci baatul islam bi yàlla jox yonent bi muy asalaam wa rahmatulah wa barakaatu. Cheikh El Bachir nee na Cheikh El Becaye mi ngi nuyuwaat jullit yi mu fekk yëpp. nuyu waa daara ji. nee na mi ngi nuyu ustaas yi ak waa daara ji. nuyu aussi ndongo daara yi nekk ci daara ji di jàng. ndeysaan nee na mi ngi nuyu ndongo daara yi tur tànk yi nekk ci daara ji di jàng. ñun ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci daara juddu ci màgg ci. El Bachir nee na ñoom ñu nekkoon ci daara juddu ci màgg ci. ñu ñëwee ci bërëb yu mel nii. ñëw ci bërëb yu mel nii. dañuy am ay zikriyaat yu bëri ay fàttaliku. nee na dafay am ay fàttaliku yu bari ci moom. dafay nekk occasion ci ñun. nee na dafay nekk nee na occasion ci moom. pour tey xale yu mel nii. nee na bu tey tur tànk yu mel nii. xam ne ñu ngi ci yoon. El Bachir nee na xam ne ñii ñu ngi ci yoon. bu leen kenn xeebal ñu nekk. nee na bu leen kenn xeebal xale yi nekk. amul benn jàng boo xamante ni. nee na amul benn jàng boo xamante ni. muy xam-xam. koo xam ne da koy jàng ci kaw suuf. koo xam ne nee na nit da koy jàng ci kaw suuf. mu dajale ñett yi. nee na mu dajale ñett yi. budul alquran. nee na budul alquranul karim. alquran boo koy jàng rek yaa ngi jaamu yàlla dèjà. nee na alquran boo koy jàng yaa ngi jaamu yàlla. alquran boo koy jàng yaa ngi am métier. nee na alquran boo koy jàng yaa ngi am métier. alxuraan boo koy jàng sa léppay barke. docteur nee na alxuraan boo koy jàng sa léppay barke. ni ko yàlla subhaanahu wa taala wax. nee na ni ko subhaanahu wa taala waxee rek. walaw anna quraanan suyirat bihi ljibaalu aw quttiat bihi l ardu aw kullima bihi l mawta bal lillahi al amru jamia. waaw yàlla mi ngi wax alquran. nee na sunu borom nee na alquran. wala anna quraan suyirat bihi jibaal dañ alquran donte nañ cee namoon. mu doxal ay montagne. nee na donte nañ ko namoon mu doxal ay montagne yàlla lay wax. dana ko doxal. nee na dina ko doxal. aw quttiat bihi l ardu wala ñu namm ci dogatee suuf si. wala ñu namm ci moom yàlla nee na dogatee suuf si. dana ko dogate. nee na dina ko dogatee. aw kullima bihi l mawta wala ñu bëgg cee waxloo ku génn àdduna. wala ñu bëgg cee waxloo ku génn àdduna. dana wax. nee na dina wax. ndax mbir yëpp. ndax nee na docteur nee na mbir yëpp. lépp dafa dajaloo ci loxo yàlla. nee na lépp dafa dajaloo ci subhaanahu wa taala. moo tax alquran ku ko xam. docteur nee na moo tax alquran ku ko xam. bu ko fooyee. nee na bu ko fooyee. waaw dama gën a kontaan. ndeysaan docteur nee na Cheikh El Becaye nee na kontaan na trop. boo ñëwee fu bërëb bu mel nii. nee na boo ñëwee ci bërëb bu mel nii. leer rek nga fiy gis leer. nee na leer rek nga fiy gis. nga xam ne fii bërëbu jaamukaayu yàlla. docteur nee na fii bërëbu jaamukaayu yàlla la. moo tax ñuy wax Cheikh El Becaye. moo tax Cheikh El Becaye nee na. dolli ñu ñaan. nee na Cheikh El Becaye docteur nee na nga dolli ko ñaan. kunta xale yi fii ñuy jàng. nee na xale yi fii ñuy jàng. ñu dolli ñu ñaan. nee na mu dolli leen ñaan dolli ko ñaan moom bi. waaw ndax ñaan bi gën a gaaw. nee na ñaan bi gën a gaaw. fii lay jóge. docteur nee na fii lay jóge. alquran. ndax nee na alquran. li maa xuriqa lahu. li ñu ko jàngee rek. nee na li ñu ko jàngee rek. noonu lay faje. nee na noonu la alquran di faje. ñu ngi diisaat suñu bopp. docteur nee na Cheikh El Becaye mi ngi diisaat boppam. di ñaan ngeen dolli ñu ñaan. nee na kunta di ñaan ngeen dolli ko ñaan. ñaareel yëf bi tam. nee na laaf bi tam. moom mooy fii. nee na fii. dama ci def sama loxo bu baax a baax. docteur nee na dëkk bii ak fi mu toog nee na dina ci def loxoom bu baax a baax. daara ji dina ci def loxoom bu baax. sama loxo bu baax. nee na daara ji dina ci def loxoom bu baax.
kunta te ñaan naa yàlla ah docteur nee na ñaan na sunu borom tabaraka wa taala ñu dema dem ba nee na ñu dem ba daara ji nekk référence ci ba daara ji nekk référence ci daara Sénégal yàlla na yàlla taxaw nee na yàlla taxaw yàlla na yàlla sàmm nee na yàlla sàmm xale yi fiy jàng alxuraan yëpp nee na tout tànk yi fiy jàng alxuraan yëpp ñëpp yàlla nekk ay xufaat ñoom ñëpp ne docteur nee na yàlla nekk alxufaat ñoom ñëpp rasman tabtan tajwidan nee na bi jaay seydil wujud wa ali monsieur Cheikh El Becaye docteur nee na kontaan bu baax والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون